ñu ànd ñëw di kii ndokkeel ci bis bi di la ñaanal nga yàgg koo woote ñu yàgg laa buy si bis bi moom bisub ñëpp la ndax képp ku bokk yow bëgg-bëgg muy bëgg lu baax rek bis bi ci nga man ñu tey ndakaaru laa xëye ci sababu bu ma jógee ndakaaru tey bis bi rek ndax njariñu askan wépp la waxuma lañ fi jàng ci alxuraan jàng ko ci xasaayit kilifa diine yi ak kilifa aada yi saafowante yeesalaat bokk gi ak ñi ngi fiy dimbale ci wàllum paj lépp ñu ngi ko defal boo nekkee ci dëkk nekk kilifa lépp lu fa waay def ci lu baax ci yéeneen ko ci mënoo ko dañuy jàpp ne yow la ko defal kon lii ñëpp képp ku bëgg bokk yow pas-pas jëf ji moom ko jëfal ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ko woote ñu yàgg la fay fekk te leen ci sàkku ci tuyaaba lépp suñu borom defal la ko ñu ne bis bi suñu xol sedd na ci suñu xel itam dal na ci ndax nit ñu baax ñu fi daje ñëpp saafante ak ñu fi jàng ci xase ak ñu jàng alxuraan ak ñu fi dimbale ci paj ñi nga xam am na lu mu bëggan seen wér-gu-yaram mënuñu ko ñu defaleen ko ci bis bi loolu yàlla da ko neenal yàlla na fi yàlla yàggal nga yàgg koo woote te at bu ñëw yàlla na yokk suñu alaaj bi ñu àndal nag sa mbokk la suñu lépp la lépp lu ñuy def ñoo koy ànd moo ñu soññ ci lu baax sax kon moom itam dañ koy sant sa kanam gërëm ko lii moo wax chef de village itam chef de village yi lu am solo la ndax yéen lañ dénk waa réew mi ñi ci réew mi kon bu ngeen defalee bu sëñ bi defalee nii ñi ci réew mi kon war ngeen dikk wane seen mbégte sant ko ci gërëm ko ndax ndokkeel ko ci ndax ku nekk fa nga dëkk askan wa fa nekk yow la ko àdduna dénk bokkut ak nag ñi nga xam ne nii ñoom la lislaam dénk ñu jiite ñoom ñëpp nga defal kon Mbàkke yàlla na la fi yàlla yàggal yàlla na yàlla yokk jëf ji dañ ko defee at te lépp suñu borom nangu ñu ne suñu xol sedd na ci suñu xel dal na ci tam ndax ñun képp doomi soxna ju def lu baax dañoo jàpp ne ñun ko defal ndax suñu xol da cay sedd na ma la ko daan waxee rek kon sëñ bi jërëjëf bis bi nag maanaam bis la boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk ñëpp it ñoo ko moom ndax yaa rek moo ko waral muy sëñ mu koy wootee jikkoom tax na fu mu ko mën a di woote maam ñëpp teew fa ndax jikko rek mooy la am solo ci nit ndax yonte bi alayhi salaatu wasalaam bu ko sunu borom di tagg aw askanam baax na lool waaye ci jikko ji la ko taggee dafa am benn waykat boo xam dafa wax ne innamal umamu axlaaquma baxiyat fa innamal umamu axlaaquma baxiyat fa inhumoo sahabat axlaaquhum sahabu muy xeet yi askan yi liy des ci ñoom rek muy jikko ju baax jikko moom bu la ko gënee moo la gën Sëriñ Tuubaa daa wax ne maam soo séenee ñett di ñëw ka ay yéenam gën a rafet moom la soxal di gën a bëgg waaye nee na bu ñu agsee ka jëmmam gën a rafet ci la soxal di toxu waaye nee na su ngeen jëflantee ka jikkoom gën a rafet moom ngay taxool te du leen taxoo sëñ moon na yàlla dogal na jikko ju rafet la yor maam ñi fi nekk ñëpp te ay kilifay diine yëg na leen jàpp na leen fonk na leen ñi fi nekk ñëpp di ay taalibe Sëriñ Tuubaa yëg na leen jàpp na leen fonk na leen ñi fi nekk ñëpp di ay jullit yëg na leen jàpp na leen fonk na leen te yëg rek moo am solo Sëriñ Tuubaa daa wax ne maam nit su doon dem alasaka te ñëw te yëgu la nee na bu ko yëg nee na yàlla mayut nag yëg ko la yëgul waaye si Maodo moom ak yëgam ci nit ñi mat na sëkk kon ñu ngi ñaan Mbàkke li nga yéene liggéeyal sëriñ bi yàlla yëgale la ko nga ànd ko dongee ak mbokk yi ak jullit yi di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam barke Seex Xaadim ndax njariñal jullit yëpp la njariñal murid yëpp la maanaam njariñal taalibe yëpp la fan yi rek ma am na ko ma ci waxal maa leen li gën a tee jafe mooy defar nit ndax ay tabax ko am xaalis am xol boo ko mën a defe mën nga ko waaye defar nit nag moo jafe yow yàlla dama koy faral di wax yàlla seere li may wax itam ne sa ñoñ ñi moom defar nga leen ba maam koo ci gën a gis mu gën a doon gone jikko ju tedd jam yor ca yar ba ak ci yëgg ak ca melokaan wa muy melokaanu murit loolu dina sant yàlla bu baax a baax a baax kon Mbàkke ñi ngi ñaan yàlla na yàlla yëgal taxawaay égale yéen yi doolu xiwal bi baax dëppale ñu ngërëm sëñ bi di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek soxadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah